aadama bi ci loolu la ñu nekk ci loolu la monsieur le maire Serigne Fallou Fall woote ci loolu la son premier adjoint au maire woote loolu la ñi ñu ànd di liggéey woote naka la ñuy def ba commune bi mën a am ci li ñu xëy bu ñu xëyee dem liggéeyi bu ñu wàccee del si wàcc seen commune parce que tey foofu la jamono toll. waaw am na solo Khadim projet boobu am na solo xam naa dina gën a yaatal ci li nga xam ne mooy émission bi defe naa ne ñëw nañ ci deuxième partie émission bi ñu war a waxtaan tuuti si actualité doo ko dugg si li nga xam ne nag mooy vie du sujet bi Khadim actualité bi dañuy rebondir tuuti wax nañ ne fukki at ak ñaar yoo xam ne nii Serigne Fallou Fall moo jiite commune bu Nguéne Sarr secret bi lan la wax naa ko sànni est-ce que da ngeen a manqué ay concurrence wala dafa ànd ak Modou Kane Thiaw am seen doole di ni ko gars yi defee bu digg ñu si gars yi ñoo voté dem suba lan mooy secret bi waaw secret bi mooy dundal yaakaaru nit ñi rek parce que doomu aadama yi bu ñu lay falit ci yaakaar rek lañ lay fal bu ñu lay follit ci dem ba ñàkk ci yaakaar ci yow rek lañ lay fal koo xamante ni dafa ñëw laaj 2009 te heure bu laaj jotaatee ndënd yi samp bari mu ñëw samp ndëndëm ci biir ñu seppi ndëndëm yëkkati na ko yow la ñu taamu ci ànd ak yow la ñu taamu ci jiital bi kon ça veut dire que ne attente yi population bi amoon ci moom mi ngi ciy def le maximum possible Serigne Fallou Fall di ko xamante ne ni ak El Hadj Modou Kane Thiaw comme li ma wax léegi rek bokk nañu ci Sénégal ci maire yi gën a jege seen population ñoom ñooy yenn ñoom ñooy fanaan ñoom lépp loo xamante ni day itte ci biir commune bi ci naqar ci bànneex ci lépp loo xamante ni dañ cee war a taxaw pour lu jëmal commune bi xaar ñu ci kenn taxawaay boobu lañ am ci doomu aadama yi tolluwaay boobu lañ am ci doomu aadama yi mais aussi lépp loo xamante ni day seen warugar ci seen diggante ak population bi ñu jiite ñu fexe ba di ci def le maximum possible fexe aussi ba dundeewuñu benn yoon population bi amul kenn ko mën a indexé ne mën nañ koo jàpp ci lii da koo lekkal population bi wala lii da koo dugal ci wàllu population ci alalu population bi de 2009 à nos jours tey jii li nga xamante ni def nañ ko fi boo ko génnee ci commune bu Nguéne Sirax dootul doon commune dama la koy wax ci wàllum infrastructure ci wàllum tabax ci wàllum école ci wàllum santé ci wàllum électrification muy lépp loo xamante nii rek tey population bi amoon nañ ko yaakaar ci ñoom taxawaay boobu am nañ ko ci ñoom muy loo xamante ni aussi dinañ ci delloowaat ci ko population mu Nguéne Sirax parce que nit ñi lañ ñoo xam ne ay nit ñu reconnaissant lañ ay nit ñoo xamante ni aussi dalay leer ne ñuy toxaneew ñu ci leen bëgg parce que buñu doon toxanee ba tey jii mën naa ne changé nañ ko buñu doon dañuy ñoo xamante ni dañuy fal nit benn mandat ñaareel ba ñu ne ak yi neexatuñu xooluñu compétence am xooluñu lu mu man mais